xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Samuel Amadou Ba di aku personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Barthélémy Dias benn audit bi nga xam ne moom lañ daan amal ci jëmmam ginnaaw ba mu daan nekk maire bu ville Dakar daal di nay firndeel que ne kookee moom moo dàq amal ci réewu Sénégal gi yëpp liñ dippee surfacturation. si li ni mel kii di Samuel Amadou Ba ne audit bi nga xam ne moom lañ daan amal jëmale ko ci jëmm Barthélémy Dias daal dinay wane que ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu daan nekk ci boppu mairie ba ca Dakar daal dinay réfectionné benn école bi ñu dippee école Socé Diop ci lu tolloog 700 millions de francs CFA. nee nag réfection boo ko déggee moom mooy miir yu xar yi fenêtre yu yàqu yi ak douche yu yàqu yi rek lañ daan defal ci école boobee te ne kii di Barthélémy Dias ne jël na 700 millions de francs CFA alal boo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk daal di koy dugal si li ni mel. waaye tamit ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp mairie ba ca Dakar ne daal dinay jël 1 milliard 300 millions de francs CFA daal di koy tabaxee benn école biir Grand Dakar ne 1 milliard ak nu mu toll nga teg ci 300 millions de francs CFA ne la Barthélémy Dias daal di jëfandikoo ci xaalis bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ne ngir daal di ciy tabax benn école kese. waaye tamit ne kii di Barthélémy Dias rapport d'audit bi ñu amaloon ci jëmmam ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp mairie ba ca Dakar daal dinay firndeel que ne kookee daal dinay jël 2 milliards de francs CFA daal di koy dugal ci ay douches publiques ne douche bu nekk kii di Barthélémy Dias ne 10 millions de francs CFA la ci daal di dugal. te ne lu gën a garaaw ci mbir moomee moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias ci travaux yooyu mu daal di dugal 10 millions de francs CFA boolewu ci ndox mi ne douche yooyee amul benn ndox. ne tamit kookee di Barthélémy Dias ginnaaw bañ ko révoqué daal di koy jëlee ci bopp mairie ba ca Dakar ginnaaw ba ko Pape Ngagne invité ci émission bii di Faram Facce daal di koy laaj fan la travaux yi douche yooyee daal di toll da koo xamaloon que ne ginnaaw bañ ko révoqué maanaam ginnaaw bañ ko jëlee ci bopp mairie ba ca Dakar si la travaux yi daal di taxaw. te ne lu leer ba am moom mooy que ne état continuité la luñ jëlee nit ci benn poste warta daal di sabab ay travaux en cours ñu daal di koy taxawal donc ne lu leer ba am moom mooy que ne en plus su surfacturation yooyee Barthélémy Dias amaloon ci douche publique yi ne si 2 milliards yooyu nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ba tey kenn mënu laa wax Barthélémy Dias fu mu ko daal di dugal. waaye tamit ne ba tey ci audit bi nga xam ne moom lañ daan amal ci kaw jëmm kookee di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp mairie ba ca Dakar kum jël daal di koy tabb mu daal di nekk daasam te muy uyoo ci tur mu Yatma Diawo ne kookee dañ koo daal di daan ci kanam yoonu réewu Sénégal ci coowal Khalifa Sall ba ne kookee moom moo nekkoon daas adjoint te ne bañ daan daasu Khalifa Sall bi dañ koo daanaane woon moom may di Yatma Diawo waaye ne li ni mel teewul kii di Barthélémy Dias jëloon ko daal di koy taf ci kawam daal di koy def actuel daas ci biir mairie ba ca Dakar donc ne moo ngi sàkku ci Abbas Fall mu daal di traité kaawu kookee di Yatma Diawo mi nga xam ne moom mooy actuelu daas bu daal di nekk ci biir mairie ba ca Dakar. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.